bala ñoo tambali ci liggéey bi ñu ngi leen di gërëm yéen suñu mbokki dëkkandoor yi rek. Ñu ngi leen di gërëm yéen suñu mbokki dëkkandoor yi. Ñoo ko bokk gaa affaire l'islam la tey ñëpp julli lañ. Ñoo ko bokk gaa ndax affaire l'islam la tey yéen ñëpp ay jullit ngeen. Kon nag ku ñëw it sa bopp rek nga ñëwal. Kon nag képp ku ñëw sa bopp nga dikkal. Ku ñëw it maa ngi yaakaar nga am ci njëriñalaa dinaa dal la alaxira. Te képp ku ñëw it bàyyi nga yaakaar nga am ci njëriñalaa dinaa du alaxira. Waaye it dimbalante nekk na ci ak fayante teranga. Waaye kat dimbalante nekk na ci fayante ay teranga it ñu ngi ci. Ñun suñ soxlaa ngeen ñëw. Ñun buñ soxlaa yéen it ngeen ñëw. Kon yéen it bu ngeen soxlaa ñu laa budd danañ ñëw fay dem. Kon nag yéen it bu ngeen soxlaa laa budd ñu nit danañ ñëw. Waaye ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne suñu mbokk ngeen am nekk ci nguur gi dëkkal ñun fii ci suñ saaru. Te ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nekk ci nguur gi di sunuy bokk dëkkal ñun fii ci suñ saalum. Malon ngeen fee bañ a ñëw am ngeen yeneen soxla. Malon ngeen fee bañ a ñëw ndax am ngeen yeneen soxla. Wala ngeen dem fa fonctionnaire yi gën a bëree ak borom daraje. Wala ngeen dem fa fonctionnaire yi gën a bëree ak borom daraje. Fii mbooloo mi ci ëpp borom ay baykat rek lay. Fii mbooloo mi ci ëpp. Ay baykat rek lañu. Dañuy foog sax ne gouvernement xamuñ ñu. Ñun dañuy foog sax ne gouvernement xamuñ ñu. Waaye itam xam nañ ne ñooy mbooloo mi ëpp. Waaye kat te réewut xam nañ ne ñooy mbooloo mi ëpp. Ñooy mbooloo mi ëpp njëriñ ci Sénégal yi doy. Te it ñoo di mbooloo mi nga xam ne moo ëpp njëriñ fuuf ci Sénégal gii. Suñ gamo gi xam nañ ne mooy gamo gi ëpp ci waxuñ ci Sénégal ci Afrique yëpp. Suñ gamo gi xam nañ ne moo ëpp ci mboolem jàmm yi waxuñ Sénégal Afrique yëpp lañ wax. Ay jëmmoo leen jëmmoo leen. Bàyyi nga ko seen poche bi du ko. Jullit bu yéemee dafa allahu akbar. Jullit bu yéemee dara daf ko war a delloo ci yàlla mu ne allahu akbar. Mu kenn tàccooti. Bàyyi nga ko seen poche bi bu leen poche bi. Bu déggatee bàcc rek naa noppi dootuma wax dara. Mu ne bu déggatee genn bàcc dana noppi dootu wax sax dana boo noppi. Ma ne dëkk fi ñëw na nga xam ne loolu dëgg la. Mu ne. Dëkk fi ñëw da nga xam ne loolu dëgg la. Ñun saalum fii ci suñu saalum. Ñun saalum fii ci suñ saalum. Ñun bariwuñ man. Ñun bariwuñuy man. Bariwuñ la miñ itam. Bariñu it la miñ. Waaye ku ne xam ne suñ saalum bu jógee ci Sénégal dafa des amul sa dox. Waaye ku nekk xam nga ne suñ saalum buñ ko jëlee ci Sénégal moo leen ne fi des amatul sa dox. Xam ngeen ne suñ saalum ngi nii toog. Xam ngeen xëllit ne moo leen suñ saalum mi ngi nii toog. Kon nag yéen ñi nga xam ne xeebu leen suñ nekk ci nii ci kaw kaw. Kon nag yéen ñi ngeen xam ne nekku xeebu leen suñ nekk gii nga xam ne nii ci kaw kaw lañ. Dañoo fekke dañu. Ba dikk di ñu fekkale. Am ngeen di gërëm. Ñoo ngi leen di gërëm am ngeen gërëm. Ñoo ngi gërëm it seen i kilifa ndax buñ leen aayoon du ngeen ñëw. Ñoo ngi gërëm it seen i kilifa ndax buñ leen aayoon du ngeen ñëw. Ñu ngi fas yéena nekk ci lu baax rek. Ñoo ngi fas yéena nekk ci lu baax rek. Yar suñuy doom. Yar suñuy doom. Jàngal leen lëggee loo leen. Jàngal leen. Lëggooy loo leen. Bañ jëriñ seen bopp jëriñ seen réew jëriñ seen diine. Bañ jëriñ seen bopp jëriñ seen réew jëriñ seen diine. Bu fekkee sëriñ am na wari gar. Bu fekkee ne sëriñ am na ay wari gar. Wari garu mooy jàngale xam-xam ak liggéey. Wari garu sëriñ mooy jàngale xam-xam ak liggéey. Ak jaamu yàlla. Ak it mu jaamu yàlla. Sëriñ daal jukki ba la am jàng ba ak tool ba. Sëriñ daal bàyyi ne jukki bi la am ak jàng bi. Ak jàkka ji ak tool ba. Ak jàkka ja ak tool ba muy béye. Loolu mu ne yàq réew daf koy defar. Defe ne loolu duxut luy yàq réew daf koy defar jëlee ko kanam.
biñ sentu di gamo fi di gis ay ministère ndax ben doomu saram saram du ministère duñ sentu di gamo fi gis ben ministère ndax ben doomu saram saram nehut ministère waye doomu saram yi fi nek ñi ngi ñew nañ ci fi wet waye mbolam doomu saram yi fi nek ñi ngi ni ci fi wet ñu leen di gëreem ñoo ngi leen di gëreem jëre jëm jëm nit nga nit rek la nit dal bay ne moy nit ci rek nit ci rek la nit ki rek la do nek bëgg ku la ci gëreem keneen bu nekk ci lepp bu gëna do nek bëgg ku la ci dimbalé keneen bu nekk ci lepp bu ci dimbalé lo nek bëgg ku la ci dimbalé keneen bu nekk ci lepp bëgg na ku ko ci dimbalé mom nguur soxla na dimbalé mborom yi nguur soxla na dimbalé mborom yi soxla na dimbalé nguur bi mborom bi soxla na dimbalé nguur bi nguur mo am rew moy roog rew bour mo am rew moy roog rew moy xolab rew moy xolab rew yi yalla nabi sallallahu alaihi wasallam yalla nabi wax na sallallahu alaihi wasallam aw marsan ki jemi nit aw marsan ngi ci dem nit ki sou ko yapala wu tuti marso wawo sou ko yapala wu tut waye bu rewene nit kay yapu hewel wala marso wo bu yirene mbolam nit ki leppam dafay yeen bu yakko nit ki lepp yakko bu yakko itam mbolam nit ki leppam day yakko marso bobu moy xol marso bobu nak mo di xol xolu rew moy gouvernement xol rew moy gouvernement jibe rew moy yepp jup su jibe rew mi yepp jup yepp jup yepp dana jup bu dange lepp yakko bu dange yit lepp yakko kitra dafa bindon Kisra dafa bindon ci waxande mo nga xamne ci la doon denc ay kéem ci waxande mo nga xamne ci la doon denc mbolé ni kéem baat yi la bindu bamuy delu lañ ko ci waxande baat yi bay di wax ci mom la bindon bamuy deer loolu lañ tek ci waxande wa kisra mo may wax dafa mandu nga xamne te kisra mom muy wax dafa mandu nga xamne dafa ne bu dée dafa wax ne ko dehe nañu henu tadam nañu henu ak tadam ken ci mu ne ñu taxaw fa ken ci mu nekk ñu taxaw fa tadaga laj kuma amel haqq wala kuma sa toy laj jannakum mazalu haqq ma mu musla toy bu amele ken ak ñu fay ko sokkal fu bu amele ken ak ñu fay ko ka bu haqq mat ñu sokkal fu wari nañ tadam ga rewum ren ba deewen gisun ken kuma sa toy wala kuma amel haqq kisra mo wari nañ sant tadam gam riya hatam lam mbolam rewmo bahat ma mat gisun kenn ko ma sa tan musu ñoo gisit kum halal dan hak ci baax ak ngibam gogu jamono sax ci lay yonent jiddu ci baax ak ngibam gogu mom ci sara ci lay yonent bi jiddu sallallahu alaihi wasallam jamono ci nguram lay yonent jiddu jamono ci nguram ci lay yonent bi jiddu sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam li la bind li baye di wax ci mom la bind ene bur ngi dund ci nguram dafa wax ne bour mi ngi dund ci nguuram nguur mi ngi taxawé ci aw goor ñu dëgër nguurit mi ngi taxawé goor ñu dëgër goor du dëgër lu may ci alal ju bari goor gu dëgërit lu may ci alal ju bari alal ju bari du am lu may natangé la ci suusi mbay mi barké commerce bi barké alal ju bari du mëna xam lu may mbay mi bari ci suusi natangé ci barké commerce bi hit momit mu barké suufé commerce bi ak mbay mi yépp du barké lu may bu bour bi jibé suufé ak mbay mi ak commerce bi ñom yépp duñ mëna barké mukk lu may bour bi dafa jup bour bi jibé bu bour bi jibé barké wacc ci yef yépp barké wacc ci yef yépp halal bari halal bari nit ñi goor ñi am doolé goor ñi am doolé dëgëral nguur gi dëgëral nguur gi nguur gi dëgëral njiit li nguur gi dëgëral njiit li moy président moy bour bon président moy bour mu di président mu di bour la moy président moy bour mu ne fa bour bi jubul mu ne bu bour bi jubul bu jengé rek barké dal génn ci mbay mi commerce bi rek barké dal di génn ci mbay mi génn ci commerce bi nit ñi dal di ñak nit ñi dal di ñak ni ñaké néw doolé bu ñet ñi ñaké néw doolé nguur gi dal di ñak néw doolé kon nguur gi da fay dal di ñak momit néw doolé wala jibe nguur gi rek
kon nak xamé nañ ci né jub ak goor bi rek ci la yëkëti jubé ci la lepp di jubé yalla yalla jital ci kanam njabot gi yalla yalla jital ci kanam njabotam gi sen jang jëm nday jor bu len jang jëm chamoy na ngeen fet ñepp bu len jang jëm nday jor bu len jang jëm chamoy fet len ñepp ciat lay diine ciat ciat lay tariqa door na yaram war ci nek ciat ciat lay diine ak ciat ciat lay tariqa goor na ma yonam war da nek ci lolu oo wara fet mboro mi mom dafa wara sen mboro mi rek mboro mu nek rek mérite mo def ko ci ñoom mboro mu nek lay sen mérite ñu def ko ci ñoom lolu mom la len digal lolu mom la len baye digal ñu ngi di gërëm ci ñëw bi ngeen di ñëw té mi ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen di ñëw ñaan yalla mu jëriñ leen mi ngi ñaan yalla hit mu jëriñ leen ci ya rabbi barké borom guddi gi ci barké borom guddi gi ñu jublu nak ci li tax ñu ñëw ñu jublu nak ci li nga xamne mo tax ñu ñëw fi al dafa'u jumhuri al-jumhuriyya alladhi jaa yumathilu فقامة الرئيس الحديث الرقيبة في هذا الاحتفال الديني الكبير ويتفضل السيد القائم بالعمل. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين فضيلة الشيخ السيد إبراهيم نياس حضرات الإخوان والأخوات يسرني في هذه المناسبة الصعيدة التي نحتفل فيها بمولد الرسول الأعظم أن أقدم لكم باسم شعب تونس ورئيسه السيد الحبيب أبو رقيبة أطيب التحية وأجمل التمنيات لكم جميعا في هذه المناسبة التي يحتفل فيها المسلمون في جميع أنحاء الأرض وفي نفس هذه الساعة إخوانكم المسلمون في تونس يحتفلون كما تحتفلون أنتم بهذه المناسبة السعيدة فنحن في أعيادنا مشتركين وفي مواقفنا الدينية إخوان متراصي الصفوف نحمد الله على هذه النعمة ويسرني أن أكرر التهاني لكم جميعا وعلى رأسكم فضيلة الشيخ المجاهد الكبير في سبيل الإسلام والمسلمين السيد إبراهيم نياس والسلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله السلام عليكم جميعا. yen sama mbokk yi julit wala yen sama doom sama doom roho sama soppe ni bolo guddik tay gile naka ñukoy defé ci mepp at di fateliku yeneent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ki nga xamne moy gën ci lu yalla bind moy sangab lu yalla bind moy jaam yalla bi nga xamne mbolam lu yalla bind moy sa sang te mo la jot lu yermane yalla yelen ci yalla muhammad mi nga xamne nit ak jinnel malaaka ñepp ar ndundat ak jamaat ñepp yalla ngeen yerame ci jëmmam mo yelen ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla na ne ko yoni huma la lumay nga nak yermane ñaan mbolem mbinde fi te mbinde yalla rek ci jënd bon tepp ko yalla bind yalla yaram na la te yermane jojo modi yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wax na ne man may seddelé yalla nak moy joxe yalla rek ay joxe waye lepp lu yalla joxe yonent yalla muhammad moy ci ko seddelé mo te dañu jëkkal ñu mujj mo may
ibrahim ni gën ci yonenté mo may musa mo may isa ci may yalla yi mo gën ibrahima mo gën musa mo gën isa moy sangam mbollem doomi adama té lool lu titer sax ci mom amna titer bu ko gëna koy titer ba ko gëna koy moy lan moy moy jaamu yalla haqqan di sangam nak lepp lu dul yalla suñuy fatlikou yonent bobu sallallahu alaihi wasallam dañ fatlikou dundam jaamu yalla bo xamne suñ fatlikou dundam ñu ñepp ñu wara takayat wara la xafay la xafay bu bes ndax ma nga jiddu ci makka ba am ñeneen fu teat yalla yoniko ci mbolem bi ndef yeb te yalla daaw yoneenu yonent bu ne dafa da yoni ci sawu rek mom ñu nako yoni nañ la ci ñu dëg jinne ñu na ak malaaka sax yoni nañ ko sax ba ci bopam amana rasul yonent bi sallallahu alaihi wasallam tambali di jotal li yalla wacce ci mom te moy jotal nit ñi diine l'islam diine l'islam ci nga xamne moy xat li doom adamay yeb mo len di gorel mo len di may beugante mo len di may ñu xema nawleante ken du gën ken mo len di may itam ñu nekkal yalla ki nga xamne mo len bind baña nekkal keneen ku dut mom l'islam bobu ba ko yonentu ande te am ci makka fukkat ak ñet wa makka deud jox ko gannaaw baña dugg ci diine joyu bam xam xel ne wa makka ñoom tarre nañ jeej loolu tax mu genn gaday dem medina fa nga xam ne ñoom bam fa demagut ñew nañ fa ta makka jeblu ci mom jaarante ak mom bam genné dem fekkilen gadayam dem medina du daw du ragal du yokkat dédéet ndax xamna fukki at ak ñatt ci makka di len yëngal ci waatam yi li yalla wacce ci mom lepp mu di len ko jofal te du ci neub dara gattañ lu wuñ ci diko saxal mësuñ ko mënal dara xana diko lor ci seen lami rek lool lañ man lool sax yalla tegal nako ko be lor ñing koy lor yépp agut ci mom ndax dañ ko bañ ba duñ ko waye turam wérul tut lañ ko fentalon xafiñ doon xaf yépp tur wala lañ doon xaf mu ne gis ngeen nima yalla fegalé lori quraysh ñom musa mam lañuy xass sama noy muhammad be xassay ñi xass dara laalu ko ci musa mam lañ leen xass te ko ko du mom musa mam baana ci makka moy abu jahra abu dar ak wali ibn mukhirafa waye genn na makka ngit xamne diine ji fa muy sampo ba jibal mbolem bi neef yi du makka ndax wa makka hañaan nañ bañ nañ dedd nañ ko reer nañ bam deme madina nak amna fa fukki at ci fukki at yoyu ci la tampe dina l'islam dem daj mbollem goxe adina be delu ci at makka l'islam tasaro ci bin makka wa makka yeb mujj nek ay julit ci kaw sañda bañ ci fukki at yoyu xare na ci juroom ñaar fukki xare mom yonentam yermane bi nga xamne balé kat la xawon ku ko massa toñ mu bala be yalla jox ko ndigal nak ne ko buñ xex ak yow xexal ak ñoom da nga xame nak ne jog nañ ak seen dewte ak seen ak reey rom seen ganaay ñew ba badar ngit bëgg ko tekku bëgg feeg nit ñi ñew baña dem ci diine l'islam mu xam nak ne legi diine jiñ ko yoni mom lañuy haaye legi nak mom mu takku xex ak ñoom bam dajé ñoom ci badar won na leen di dewe beccëk ci lañu rendé abou jalim ni sa mi gënon na daw ci lañu rendé wax batou ak taybatou ak walid ak ubay ñu xalat umayatam ñu xalat sangi quraysh yeb juroom ñaar fukki sang yo xamne ku ci nek yonent geureew la lu may lim do yonent bi yalla rek waye bu do nit ak nit rek anawle la ray nañ leen kéroor ci badar ñu demati ci deen fa ñu delu fi ci oud mu del leen won video beccëk ci deen jaar jek fa ñu delu fi ci xandax mu gën leena jamal ñu daw nak daw ken wo xamne do tuñu jël fi mukk yeralent ne legui ne su ngeen xaxate ak ñoom yena dem waye ñu lay magi do tuñu jël fi del fi ha fi nak ba ci fatu makka la ko waral moy dañoo toñ yeralent bi ndax dañoo boom
ko tay ci askan wo xamne ay nit ño xamne dañu geñu ak yonent dañu bok ci mbota ay yonent ñu ray ci ku ñu ray ba nga xamé né ray nañ ko ka nak yonent tak xare dem makka fatu makka kera la makka jiss lo xamne musu ko jiss baadu na fofu ba tay ben bur mas da tak xare dem makka lumoy abrahata bam ko jige la yalla hebal xare bu joge asaman ñu faagal ko mo xare waye yunus sallallahu alaihi wasallam dug na makka ak naru goori xare ak jaati ko aju ci japp ci kaaba ga sax nañ ko ray fa famiya bañ dawe ci bit makka yor yor la dug waye dañ defé na ci waxtu ge lañ nak ngir lendeum ga boy jekkal boy mu ñepp bobu jaam moma sa tak xare dug makka ci ndigalal yalla ñom ñun makka nak ñu jébalu ñom ñepp ba nga xamne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam gennu na dina lumay rewi arab yeb nek na ñu julit ci diina fukiat diina woyu gi nak ñaar fukiat ak ñatt la ba yaronte gennu aduna babakar tegu ca gam bam ñaara ta gannaala omar tegu ca ci nguro omar hubina rewi paris ak rome rewi yeb ba almagne de jamé paris ñeu be jafar tonu maghreb ci senegal ci tang bobu islam dugg na baax ci rew yi yeb ba nga xamé né lolu amna sayyidina umar ibn al-khattab kaare hadina yeb ko xaj hadina ñeneen ci xaj ben xaj ba bobu def nako mudi julit té até islam diko até ñu nek ci ron dara bo islam dara may leen lolu lumay japp ci dina ji nga xamne mom la yelenk bi andi te lepp lu doom adama soxla mi ngi ci ba nga xamne nak ne julit ñi yox yoxe nañ ci solo l'islam delu gannaaw be seen waré yu bari ñu bayiko yi ngeen doon téré ci bari ñu